بسم الله الرحمن الرحيم يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك loolu jàpp ci daara yi dëgg yàlla ñu dara jaaree ko bis bi fas yéene ko delloo jukkal yal na ko yàlla jéggal te yërëm ko yal na ko yàlla xare aljanna yal na yàlla def faatu yi naflaayam ci barke alquranul karim yal na ko yàlla jéggal dëgg yàlla lii am na solo lool war ne ne ñi fi bàyyi ginnaaw fàtte wuñ ko ñenn jamono ñoo ngi koy bàyyi xel ci ay ñaan ñoo ngi koy bàyyi xel ci defal ko ay teraanga incha allah jërëjëf kon sëñ Gass Ndiaye bismillah. Assalamualaikum warahmatullah. Serigne Baye Gueye ak soxna Bintu Gaye kon alhamdulilah di sant yàlla bu baax nag ndax daa jóge woon ci këru alquran tàbbi waat ci këru alquran kon su yàlla dogalee mu amee fi alquran ba nga sant yàlla la ndax kër gam jógee kim tàbbi yëpp ay këri alquran la kon yàlla ci yàlla wax sant barke alquranul karim di sant Serigne Cheikh Ndiaye bu baax nag moo waa daara yëpp di ñaan ndam yi yàlla na yokk ci barke Serigne bi jërëjëf kon ñu dem ci kon ni ñu ko waxee incha allah waaw kado yi moom bëri na moom kado gaa jëlee ko ñu am ku nekk ca taabal def lañ waxoon waaw bismillah sëñ Modou Kara ku la koy defal wala sëñ Mame Balla yow ku lay defal ca taabal def waaw macha allah yaa ko def waaye dem ca taabal def waaw kay kon macha allah kay sëñ Cheikh naa moom it dina nekk jox am neexal di ko wan ne ko daal mbokk yi nee nañ li nga leen defal ci sa doom yi sa jabar bi sa sët bi dégg nañ ci ñoom lool dégg nañ ci dal na yàlla def ci yow dala doole soo yu baax macha allah yéen ko ne ngeen xool bu baax lii rek jar na góorgóorlu mooy ñu gis ñëw ñu tànn say bokk taxaw nga mokkal ak ko am jàng lu neex ñu lay jox di poom donc bu xool lii na sa xel jóg ci law na sa xel jóg ci tappale na sa xel jóg ci bañ a jàng góorgóorlu jàng gaaw mokkal alquran ndax si tool bii bu ko xool xam ne tax ba dégg dëgg yàlla daa góorgóorlu rek mokkal alquran yéen xale yi nag lii doy na sëkk am sotti su ngeen fa jógee ne bind yi di mokk nawet yi di mokk na nafar yi di mokk def ci yitte rek waaw macha allah kon neexal nañ gone gi waaye neexal nañ nekk jéew yi di daara macha allah sëñ Cheikh naa ndeysaan maam la xam ne sëriñ la xam naa la sëñ Modou Ndiaye fa sëñ Modou Ndiaye jaaroon ak sëñ Madina Ndiaye mi waaw kay macha allah moo ngi sant bu baax tey gërëm te wax dëgg yàlla mbokk yi lii dafa sedd ab xol lool ku ne lii rek ngay ñaan yàlla bu gaaw bu yeex boo demee bàyyi fi tuutaay yu mat tuutaay kon nag lii ngeen def rëy na lool ñaan na yàlla fay leen aw yiw mbokk yu am te lii moo tax mu neex mooy dañuy bokk njaboot yi buñ fiy nekk ñoom ñëpp di defandoo ku yàlla dogal dogal di jëkk wàcc ci moom ñeneen ñi wutu ko ci ak njabootam kon Serigne Cheikh Gueye am ko sas wu rëy yéwit nag sa baay yi taxaw nañ la taxawaay bu rafet rek rek dama góorgóorlu dégg ndigal bàyyi tere bu baax incha allah ñu dem ci doom bi ci def Serigne Khadim Ndiaye